5M TV Sénégal. mbokk yi suivre 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar benn place bu jaay ay tisi dafa lakk ba jeexee tàkk nag li ko waral du leen dul li nga xam ne moo di courant bi dafa daal di sote bi mu sotee nag dafa lakk place ba mu jeex tàkk ci noonu lu toll ci 70 millions dafa lakk ba jeexee tàkk moom mi nag sëñ Xaadim di borom place bi di wax ne responsable bi de kenn ku dul waa Sénégal ndax woo na leen ba sonn ci fii li nga xam ne mi nga sotee à chaque fois ci biir place bi moom nag sëñ Xaadim di wax ne woo na leen ba sonn nangu ñoo ñëw ma tax li am sëñ Xaadim di wax ne nag bu fay dee am ñoom ñoo koy fay ndax woo na leen ba sonn nangu ñoo ñëw ba tax mbir mi am moom nag sëñ Xaadim di wax na daal lim ñàkk daal toll na ci 70 millions ci biir place bi moo lakk ba jeex tàkk mu nekk fële ca Colobane kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partage vidéo yi jaa ngeen jëf 5M TV Sénégal.